dal leen ak jàmm enquête yéen kaay dikkaat ci grève bi nga xamante ni enseignant ñu ngi ko doon amal fin de la récréation la ko dal dee duppee maanaam récréation ba jeex na fi mu toll nii delluwaat ci classe yi rek moo des ubbil yéen kaay bi gannaaw ak ndaje boo xamante ni gouvernement mu ngi ko doon amal ak yénn ci kuréelu syndicat nag yu ci mel ni CELS authentique waaye itam CNLS FSA LUDEN ak ñii di ñi nga xamante ni si ñoo seen naataango daal dinañoo lever naka seen mot d'ordre de grève yooyu nga xamante ni si amaloon nañu ko léegi nag fi mu ne nii naka mun nañoo waaxu utali classe yi yéen kaay bi de Soleil naka dikkaat ci loolee nag accord ak rémunération bi nga xamante ni si moo jëm ci wàllum jàngalekat yi enveloppe ba ñu waxoon rek 69 milliards jógee na foofu ba dem ci 98 milliards ak lu tobal la loolee naka ngir fexe rek ba sowee njàng mi ci réewum Sénégal benn partie ci ay mesures financières yoo xamante ni si état bi naka daal dina koy jël dinañ ko daal dee taxawal lu ko dalee benn fan ci weeru mai ci atum 2022 5 syndicats UG7 naka daal dinañoo tekki rek fa nga xamante ni foofu la ñu ngoon bañ a jàngale comité de suivi naka jëm ci accords yooyu naka daanu ko taxawal loolee rek ngir rek respecter accords yi ñu si ñëwee ak état bu Sénégal waaye itam gouvernement bu Sénégal salué bu baax effort bi nga xamante ni si waaye itam effort bi nga xamante ni gouvernement bu dal dina koy def parents d'élèves yi ñoom rafet nañ ko bu baax a baax dénouement jëm ci crise scolaire Sud Quotidien ca la dal de xëytee xam ne nag dégel ak géométrique variable loolee nag la ko yéenekaay bi xëy fësalee TNC CELS UDEN CELS authentique CNLF FSA ñoom nag signé nañ protocole d'accord gannaaw bi nga xamante ni si ñoon taxawal ak pouvoir public yi CUSEMS ak SAEMS moom joxe nañ rendez-vous niki tey ngir rek amal ab conférence de presse boo xamante ni daañu ci faram fàcce la ñu ci bëgg a def Les Échos yéenekaay dikkaat ci Ousmane Sonko ak li nga xamante ni boo moytu nag rejet demande bi nga xamante ni si dafa bëgg rek ñu daal dee lever mais contrôle siège nag boo moytu loolu daanu ko lankal moom Ousmane Sonko yéenekaay bi ci la daal dee fësal ndax yéenekaay bi nee na naka dossier boobu boo léegi mu ngi ci table procureur de la république te moom waxagut ba tey li ñeel naka boobule dossier moo tax mu yaakaar ne naka si jamono ji boo mooy naka demande boobu mu daal dee xaatim daanu ko ajandi ci biir yéenekaay bi professeur Moussa Seydi nag moo ngay nettali bu baax a baax la nga xamante ni jot na koo dund ci côté cours waaye itam ci côté jardin ndax moom professeur bi nee na daal ci jamono ji nga xamante ni si dal dina def ab tàggatoom jëm ci wàllum wér-gu-yaram bizutage boobu bu bañoon naka ak concours d'internat boobee loolee taxoon naka demande ba mu defoon gi ñu recruter ko dañ koo dal dee dàqandi loolu lépp naka yéenekaay bi dal dina koy nettali ak jaar-jaaru professeur Seydi boobee mandat yéenekaay ak effet collatéral de la guerre la ma ko duppee mooy la galère des esclaves alimentaires guerre boobee nag dina impacté bu baax ci ñi nga xamante ni si lu ñeel wàllum dund moom ñoo ko doon jëlee ci yooyu la réew naka di ko indi seen réew le pays naka à l'écoute du CUSEMS ak SAEMS nag ñoo des ci mbir mi ndax niki tey ji la ñu war a àddu ndax seenu grève boobee dañ koy bàyyi wala duñ ko bàyyi reprise jëm ci cours élémentaire CUSEMS ak SAEMS naka tey ji naka la ñu war a consulter wu seeni base ngir rek fexe ba xool nees war a def rek ndax dañuy continuer am déet l'observateur état enseignant les secrets des accords maanaam la nga xamante ni xaatim nañ ko l'observateur dal nañ koy fësal naka CUSEMS ak SAEMS ñoom ñoo des ci mbir mi niki tey ji la ñu war a daje ba xool nees war a def rek ba trouver solution Aliou Sall naka dikkaat na ak leneen ci wàllum politique bi renfort la taxawal ngir rek xool nees war a def rek ba joyante yenn ci dëngate yu am ci wàllum politique bi Tribune yéenekaay des ci politique boobee naka te Doudou Wade PS naka dal dee xaatim dal dee wax rek c'est signé ne Pastef nekkut première force de l'opposition loolu même duñ ko nangu gannaaw bi nga xamante ne si ñoo ngi xëccoo Aliou Sall naka sa radicalisme moom naka taxaw na tembe naka gis ne naka ab mouvement la war a taxawal na ko nag di renfort loolu naka ngir xool nees war a def rek bu élection yi dem ñu dal see amu baat bu baax a baax réew mi quotidien réew mi sport naka dikkaate ak sacre bi nga xamante ni Sadio Mané daal dina koy am foofee ca Liverpool ci kanamu Edouard Mendy banaaw ba ñu jongantee naka la ñu mujjee rek mooy dem ci teg dóor Sénégal naka Liverpool naka mujjee gañ wax ci wàllum lamb tëggaat bi nga xamante war nañ koo tëggaat combat royal boobee Modou Lo Ama Baldé en juillet août wala sax décembre loolee moom dina yàgg di Luc Nicolaï nee na bu CNG naka prolongé li nga xamante ni moo di saison bi moom dina organiser waat leneen loo xamante ni si moo jëm ci wàllum lamb wala sax li nga xamante ni règlement daal dina koy prévoir Ama moom libéré na mu rek a signé waat yeneen i contrat